Jaguar ñu gën ko xam ci Mamadou Ndoye mu nekkoon ku ñëpp ràññee fii ci diwaanu Sénégal ci wàllum làmb nekkoon ci écurie yooyu nekk ci Pikine moom Jaguar nag guddi ñu toll mu nekk ci ay tolof-tolof foofu ci réewum États-Unis d'Amérique caabi féete ko ginnaaw problème yi waral caabi féete ko ginnaaw ñu tegtal leen ko ak soxnaam si nga xamante ni moom la nekkaloon ba am jafe-jafe ñu déglu ko. Moi je vis en Amérique laa nekk. waaw. damay wax ak sénégalais yi parce que histoire boobu defe naa ñëpp yëg nañ ko. waaw. merci Fatou Racky ma chérie. benn mbër bu ma doon sëyal mbër moom ñëpp xam nañ ko Sénégal. benn mbër boo doon sëyal. waaw dama amoon njëkkoon am jëkkër divorcé. waaw léegi ma amaat jëkkër mbër moom laa doon sëyal. waaw mbër mi nag ma sëy moom bëgg ko di ko defal lu ne nag man salon laa yor fii histoire boobu ñëpp xam nañ ko ba Sénégal xam nañ ko. mbër mi nag te bu ma demee liggéeyi day sekk ak sama doom bu am 8 ans ak sama doom bu am 18 ans. luy loolu. napp xale yi mooy maanaam da doon jël awlaam bi sama doom jee di ko macc ba mu daanu ci jémmañam mu ne ko wan ko. sama beneen doom bi muy sekk ak moom ba déberger ko man bu ma xëyee liggéey xam nga dëkk bu tukkee dañuy daw rek njaboot di daw rek ba doo tal sa njaboot. est-ce que yaa ngi may dégg ba doo tal sa njaboot dañuy def uti ji xaalis di uti ji xaalis di dem parce que loolu daf maa traumatisé. xale yi bu ma ñëwee sama doom ji day nelaw rek xale bu góor bi duggee ci salon bi ñu daw génn mais du ma comprendre dama leen bàyyi sama doom génn dem nag te da leen dégg ba sama doom ji am métti biir boo xam ni affaire bi mu doon wan na la. waaw attends sa déedéet man kay je suis choquée moo tax nu ma la tontu ma chérie attends nañ ñu dikkee moo xaw a xam naa danga affaire de la métti moo tax waa ma ne. sa doom bi mu doon màccloo noonu merci Abdoulaye kan la ci ku ndaw ki. ku ndaw ki bu koy wan na ku ndaw ki mooy màcc bu màccee ba mu daanu mu dem tëdd ka ca des. seen put ne ko boole seen yaay ñëwee ba ngeen wax dara wala dara damay leen rey bi mu ñëwee fekk xale yi di nelaw ma ne tey dañoo sonn lekk nañu ñoo ngi nelaw am na du ma xam nga rek di daw rek dëkk bi nu mu mettee di daw rek ngir njaboot di daw ba doo tal sa njaboot boo leen mën a éduquer doo xool doo sóoraale parce que daf maa kaa dund moo tax may waxal ñi nga xam ne ñoo ngi seetaan nekk ci dëkk bi di sëy ñoo xam ni tey ñii doo ci seen doom yi jigéen pour ñuy surveiller seen doom yi parce que ba léegi affaire bi dafa maa jàpp xale bi feebar ñu yóbbu ko hôpital. waaw. Amérique fii bu ñu ko yóbbu hôpital ñu ne ma sa doom bi dafa am lu muy lekk yaa ngi may dégg. waaw. ma ne leen sama doom bi du lekk du neef dara ñu ne ma ñu defaral ko rajo bi ñu ko defaralee rajo américain yi trouvé que ni xale bi sperme la doon naan. sperme la doon naan ñu wax ma ko. ma tiit ma yuuxu ñu jël xam nga rek dëkk yi ñoom lu ñu bëgg a xam dañ koy xam. bañ a xam tubaab bi ngay am foofu. waaw ñoo xarañ waaw. ñu jël sperme bi def ay analyse ñu ma koo dëkkal man ne sama jëkkër ñu ne ma ñu ma tudd ma ne leen diw. problème boobu sax bekkaay sax ñu doon wax naan suñu mbokk ba ñu tëj ca Amérique ñoo ngi ñaan ñu bàyyi ko. ñooñu ñëpp ngi doon def ay kii mais dëkk bii moom boo violé moom ci kaso bi ngay dee fii kenn du la bàyyi te suma xale. fii dañuy rey rek war a nga di. waaw nga ne problème boobu ñëpp xam nañ ko Sénégal mbër mi ñëpp xam nañ ko. ñëpp xam nañ ko mi ngi ci kaso bi nii. waaye kooku ban mbër la yéen. kooku ban mbër man ba léegi man mii damaa ñàkk samay doom daf maa metti ndax dañoo nangu samay doom ci man su may wax sax. dañoo nangu sa doom yi. waaw dañuy nangu sa doom yi. dañ koo nangu ci man ñoo ngi seen papa dañ koo nangu ci man daf ma am lu ma metti te mbër boobu lu ne naa ko defaral bu yóbbu yaayam Màkka defal seen kër. bu ñu ñëwee fii rek di ñu nax dafa ne ñun dañuy toog di sëy pour jaamu yàlla man bëggatuma góor dama suul góor bëggatuma sax dégg góor man bëggatuma daray góor man xaalis beeg alal bi bëggatuma ci dara su ma toogee nii sax damay dox ñu jël sperme bi ñu def analyse ñu ni xale bi ñu def test beeg tout ça ñu ne xale bi da am ku góor ku ko doon violé mais àggul ci moom léegi nag ñu nappalee ñu ne ma yow doo wax ma ne leen violé man dëkkuma ak kenn ñu woo sama doom bu mag bi ku jigéen ki ñu menacé ko ne ko waxal ku ndaw ki daal di ko ne ko sama beau père bi mu mën naan àgg ci man moo ma daan métti loo ñooñu ne ko wax ñu woo kee muy fenn loolu amul ñu ne ko daf ñu doon menacé jël paaka et tout ça ñu topp enquête bi papa ji topp enquête bi ñëw ñu topp enquête bi jour bi ñu may fëgg ci sama kër FBI di fëgg sama kër 6 heures du matin la ma tëdd di nelaw ñu ñëw takk
sama jëkkër yóbbu ko ndax tamit moo naan violé samay doom ba sperme bi xale bi sperme fi ne dañ ko war a opérer ci biir bi. Koundé yàgg na koo def yooyu yow ba ay man di ko màcc tëj paaka seen pour ni leen seen yaay bu ñëwee ba ngeen wax na rey leen ku màcc bu ma ñëwee xale yi bu ma ñëwee rek ñu sëgg ñu jël leen ñoo ngi ci kaso bii di def samay doom lu metti di leen tëddee ñaata at ku màcc nee na da ko daan tëddee di ko tëddee ëmb na mu yóbbu ko mu yàqu ko te yóbbu ma. da doon tëddee sa doom attends déedéet yow moom xanaa dag ñoo bëgg a rey da doon tëddee sa doom bu mag bi ba mu ëmb. waaw de doon boobu xanaa ba mu ëmbal ko mu yóbbu ko mu yàq ko ba enquête bi jubee la ñu xam fi xale bi demee yàq ëmb bi ndax fii boo yàqee ëmb bi ci loi amul problème parce que dafa yóbbu ni moom papaam la xale bi dafa ëmb fenn man yaayam jóguma maa ngi ci salon yi yow bu dee Europe nga nekk xam nga lu baax di nekk ci salon yi da ngay xëy 8 heures 7 heures génn sa kër. dëgg la boo duggaatee guddi la doo mën a xool say doom doo leen mën a kii sama mbokku jigéen ñi dee leen xool bu baax seen doom di leen contrôler gis nga boo xasee ba am jëkkër ba di ko am njaboot booy duggati xoolal ci ku baax ki ngay dugg parce que am na ñoo xam ne dañuy ñëw pour profiter ñëw ci yow fi mu ne man yàq na sama life yàq na sama avenir yàq na sama vie doom yàq na lu bari ci man lu rootuma nit ma sama chérie yàq sama avenir yoratuma samay doom yokk naa samay doom gisatuma leen ñu jël samay doom jox leen ñeneen. ndeysaan. lu ne laay def di sonn lan moo ko fi jar soxna si damay bëgg ku ma waxal doo am koo waxal ba ngay dugg ci sëy bi say bokk ne la bul dugg nga poussé dugg lay seer yàq sa avenir samay doom gisuma leen ay namm naa samay doom benn fan sax mu mënee a gis pour lan loolu lan laay dee te àddina lu may dee te xaalis soxlaatuma ko bëggatuma dara dañoo yàq samay fii doom ak doom ni ma nekk ci xolu yaayam am juróom-ñeenti weer nga wusi benn doomeer am ñëw te dëgg say doom dama ci gën a metti ku ndaw ki te dëgg ku ndaw ki yàq ko daanu ci kaw lan moo ko fi jar ay waaye gisatuma samay doom amuma ku ma waxal samay bopp bameñ ma sama papa seen papa am na dëgg sama kaw am na dëgg sama kaw bu ma ciy dugg ñëpp ni ma bu ci dugg ma puus te dugg ci di ko jàppale lii la ma fayee tey yi nangu nañu samay doom ci ma ñu ngi seen papa genn yoon laa koy gis léegi dem nañ ba gisatuma ko lan moo ko fi jël góor moo yàq sama àddina man góor man bëggatuma góor man damaa suur góor bëggatuma dara ci àddina di tëddee samay doom guddi bëccëg lu ne nga jël ko jël paaka teg ko seen put kee di jël sperme bi di ko naan soxna si xoolal sperme nu mu mel nga koy jox sa doom mu koy naan ba biir bi neewi yàq sama àddina soxna si li may dund dafa metti boobu ku ma waxal ñi may dégg xam nañu bu baax man may kan ñi may dégg xam nañu kenn mooy may kan ba leen bu coupé wu ma téléphone bi baba damay wax dama lu ma metti bu leen ma dama am lu ma metti sama xol sama àddina dafa yàqu soxna si aw ma ku ma waxal sa émission dama koy seetaan chaque jour damay bëgg a dugg samay seet dañuy nangu sama téléphone ngeen ni daf maa metti waaye yàlla gëmul nelawul surtout ma samay doom xaw ma ku leen di yar xaw ma ban jigéen moo leen di yar xaw ma ban jikko la ñu bëgg a def ci moom te man ba may daw samay doom a tax may sonn damay liggéey di fight lu ma bëgg am ko bu ma neexoon tey fu ma neex fanaa ne ko mais bëggatuma dara ci àddina kooku yàq sama àddina doom ñaari doom nga jël leen kii ngay tëddee kii nga jël ko muy naan sperme ak sperme nu mu mel nga jël sama doom di ko jox all day every day waaye man jiwuma ko loolu xale jigéen ñi dafa laal leen seen toogaay suñuy duggati ci góor ngir yàlla nañu xool ci baax ko ñuy dugg boo xasee ba yor doom waratoo dugg ci n'importe qui parce que am na ñoo xam ne dañuy ñëw profité ngir li nga yor mais bëgguñu la
ndax ku la bëgg defe naa ne bu def sa doom lu ko metti daneen ni bàyyoo ñi xale yu góor yi dañuy ñëw Amérique wala ñu ñëw Paris wala ñu ñëw fenn xool jigéen xool situation yi mu ne ñu bëgg cee dugg profité ci yow